jërë ngeen jëf mbokki Bawal Info TV mbokk yi nag dañu leen a bëgg indil ay leeral ñaar ñii ngeen di gis ci image bi ñoom ñaar ñépp Serigne Assane Mbacké lañu tudd waaye ñoom ñaar tamit li wolof naan tombee waral ay gaaf dañoo xëy ñoom ñaar ñu occupé actualité bi ba ñu leen di waxtaane ñu bari nag xamuñu ban Serigne Assane Mbacké moo def lii ak ban Serigne Assane Mbacké moo def laa te ñaari Serigne Assane Mbacké yi yépp dañoo xëy amalante ak yoon ñu leen di tudd ci lu jëm ci wàllum yoon moo tax ñu bëgg leen ci indil ay leeral Serigne Assane Mbacké mii ngeen gis nii ñu encadré ko rouge mooy Serigne Assane Mbacké Xélcom moom mii journal Libération bii ngeen jàkkaar lool dafa xëy fësal ci xëtamu njëkk na Serigne Assane Mbacké mii mooy Serigne Assane Mbacké Xélcom yoon daf ko teg loxo moo ñi nga xam ne njortu nañu ne ñoo àndoon ak moom doon def ay ñaawteef bi leen yoon tegee loxo li mu leen di toppe mooy association de malfaiteurs la ngoo di def ay ñaawteef ak lu jëm ci wàllum pédophilie maanaam yàkkataan acte contre nature wàllum homosexualité ak wàllum viol répété sur mineur maanaam siif ab xale boo xam ne siif ab xale ak détournement de mineur corruption de mineur lii la yoon gàllagun ci ndoddul Serigne Assane Mbacké Xélcom nekk ab conférencier religieux ajjuma ci ngoon ba léegi moom conférencier religieux bii di Serigne Assane Mbacké Xélcom ma ngi ci ab garde à vue moom ak ku ñuy wax bay di Amady Sow ak ku ñuy wax Abdourahmane Lo ak ku ñuy wax Xaadim Samb ñu gën koo xam ci Dimboori di ab chanteur religieux ñii la yoon njortu ne ñoo yegg ci ay tuut tànk ay xale yu góor yoo xam ne fukki at ak juróom benn la kenn ki am ki ci des am fukki at ak juróom ñaar ñii lañu tuumaal ne ñoo yegg ci ñoom lañu njort ne ñoo yegg ci ñaari xale yu góor doon leen def naka sudut noonu ci biir loolu Libération nee na ñoom bi ñu jàkkarloo ak enquêteurs yi Serigne Assane Mbacké Xélcom mii daat nay waat ne dañu ko liggéey nee na dañu ko atteint mystiquement kim ne moo ko liggéey sax seen la sant nee na dem na fu nekk ngir faju munta faju nee na même sax dem na Gàmbi def na ay ñaan ngir mën a dakkal xemmefteef gi nekk ci moom ci xale yu ndaw yi waaye ba léegi amugu ci solution keneen ki ñuy wax Xaadim Samb tamit ñu gën koo xam ci Dimboori moom tim tëjoon nañ ko kaso lu toll ci juróomi at ci mbir yu mel nii lii la Libération wax tey ci xëtamu njëkk ci kii ñuy wax Serigne Assane Mbacké Xélcom moom ngeen di gis nii ñu encadré ko rouge léegi nag beneen information bi comme tombé waral ay gaaf ci même lundi bi Serigne Assane Mbacké mii ngeen jàkkaarlool nii ñu encadré ko vert mooy Serigne Assane Mbacké mii politique te mu nekkoon PDS sonal Macky Sall lool Serigne Assane Mbacké mii nekkoon PDS démissionné PDS ñëw Pastef moom tim dafa amlante ak yoon démb ci guddi moom li mu def démb ci guddi moom Serigne Assane Mbacké dafa yoroon otoom waaye bi muy dawal dafa fàtte woon permeem këram bi mu demee élément gendarmerie bu Yoof contrôlé ko gis na yor nay pièces waaye yorul permis moom Serigne Assane Mbacké mii gendarme yu ngor yi teg ko loxo fanaanal ko ci brigade bi ba mu xëy ñu andil ko permeem ñu dog koo libéré Serigne Assane Mbacké mii mooy politique nekkoon PDS nekk ci Pastef moom wàllum permis de conduire moo tax ñu jàpp ko ndax démb ci guddi
da doon dawal oto biñ ko arrêté sax si guddi gi ay vers 3 heures du matin woo na ma téléphone moom Serigne Assane na ma dañ koo contrôler téye ko ci lu jëm ci wàllum permis mu fanaan fa bi mu xëyee lañ ko yóbbul permis ñu bàyyi ko. léegi nag ñaari Serigne Assane Mbacké la moo tax dafa jaroon a leeral ndax dañoo xëy si altine ji tey jii si altine ji fukki fan ak ñett ci weeru juin presse bi yépp naan Serigne Assane Mbacké Xelcom wàllum ngóor jigéen ñi naan Serigne Assane Mbacké wàllum permis lañ ko téyee ci gendarmerie bu Ngor te nit ñi comprendre ñu woon nu mu demee moo tax Bawol Info andil leen ay leeral ci mbir mi Serigne Assane Mbacké Xelcom mii nag li ñu wax ci moom lii lépp waa Libération ñoom ñoo ko xëyee kon ñu leen di sant di leen di gërëm